أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di santal yàlla bu baax ci sunu jotaay bi di ñaan yàlla mu nangul na ko ci daraja sëriñ bi te defal nu ci lu kawe njort keroog noo ngi tolloon ci li sëñ bi wax ne arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juucun tawilun baadahu shahrun wa uslatun an shuyuuxin bil ishaaraati keroog wax nañ ci lu bare bari wax ne wilaaya bu doon ab bërëb wala muy ab dëkk wala muy kër yoon wa ci jëm mooy ñeent yi rek mënta ñàkk faw nit ki bëgg a àgg ca wilaaya te mooy féeteeg suñu borom féete woo ko suñu borom bëggal ko boom tànn ko boole ko ci xejjam ya mu jege suñu borom loola yoon wa ci jëm faw tiisew làmmiñ mën cee ñàkk muy noppi ñi xiifit mën cee ñàkk te mooy wàññi ak xewlu waaye ñi mee foog guddi itam mën cee ñàkk te mooy bàyyi nelaw yu bari waaye itam di wéet itam ak sa borom it di beru ngir jaamu yàlla itam loolu mën cee ñàkk yooyu keroog leeral nañ ko wax ci lu bare bari ci rawatina xaw a jëm ci tegtal yi nga xam ne moom la am ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye am na wet gu leer goo xam ne moo gën a mën a leer moo gën maanaam gu leer gu yomb xam te mooy ruuxu doomu aadama li ko tënk mooy adduna bii nu ne rek moo nu tënk boo yeewoo xam nga da ngay lekk ak naan ak gis ak léegi fi mu ne boo dee nelaw rek fi ne xam nga bët moom dootu gisati dégg nga biir bi dara dootu ci dugg nit ñi doo jëflante ak ñoom yaa ngi ci onsre kon dégg nga xam ne tey mboolem yi yëpp lay daal di ñëw moo tax fi ne foofu gis nga ruux gi day génn sa jëmm dem nag yi muy gis loolu mooy gént yi ngay gis loolu mooy gént gis yooyee nag ruux gi mën naa bañ a dem fenn fu may ci sa xalaati bopp rek yem ci sa xalaati bopp ak li nga xam ne génn la te mooy li ñuy wax al misaalul munfasil muttasil nga xam ne génnoo sa bopp daanaka yi nga daa xalaat ak xam yi nga dencoon ci sa xel ak yooyu ci lay wër waaye mën naa wër itam ci biir adduna bii nu ne loolu it mi ngi aju ci leeraayu sa xol rek sa xol lu gën a leer la ngay gis di gën di leer mën na génn adduna bi itam dem aalamul malakut masalan wala awaalim yi ci des kon boo gisee li nu tënk dëgg-dëgg mooy adduna bi nu ne nga xam ne boo fi nekkee mbindeef yi ñooy dox sa diggante ak sa borom ñoom ngay gën a bàyyi xel ñoom ngay gis ñoom ngay jëflanteel ñoom ngay waxal jaxasoo beeg lekk geeg naan geeg yu ne di dugg loolu maanaam day def kiiraay lay def ci ruux yooyu nag xëy na mu ne su koo xëy moom bàyyi moom ndax loolu sax suñu borom diglewu ko moo tax nag boo bëggee nag sa ruux tënki ko dëgg-dëgg faw nga woyofal yi moom faw nga saw làmmiñ nga woyofal ci wax rawatina wax ju amul njariñ yi am njariñ sax dañ ci war a moytu yu bare bari xiifit noonu faw nga ñemee ko lekk ku bari itam gàllankoor la ci doomu aadama waaw xijaab bu rëy la itam ndax da lay diisal da lay fàttaloo suñu borom da lay jëmee ci nelaw ak tayel ak yéen demee ñaareel ba itam
guddi gi itam moo gën a dal ci jegeñ lu suñu borom tabaaraka wa taala faaw nga am ci dog waxuñu nga bàyyi guddi gi yëpp waaye ni ma ko waxee mujj guddi gi wala yu demoon rek bu ko defee di wéet itam ak sa bopp ak sa borom loolu it ba tey mën ci ñàkk kon loolu keroog wax nañ ci lu bare bare waaye waxoon nañ ne itam li mu wax ne mooy wa uzlan an shuyuuxin bil ishaaraati mooy loolu lépp nag sëriñ mën ci ñàkk ki nga xam daa xëy suba sóobu noonu rek yoonu jihaad ak tàggat bakkanam ak yu ni demee seytaane da koy foyee loolu da ci yomb maanaam sëriñ mooy koo xam ne am na tajriba ci loolu rek mooy koo xam ne dox na ci yoon woowu ba am ca tajriba am ca xam-xam am ca expérience nga xam ne moom boo ñëwee ci moom amul ci yow yitte maanaam yow amuloo ko benn njëriñ lu may da lay wax ne fii laa jaar rek jaaral fii bu la gisee nga nar a jaar mu wëlbati la loolu rek daanaka mooy sa jëflanteeg moom bu ko dee suyoox yooyu nag dañoo wuuteeg sëriñ buy jàngale xam nga sëriñ ñett la ni ko sëriñ waxee kii jàngale ak ki nga xam ne day tërbiya ak ki nga xam ne day tarqiya sëriñ bi jàngale moom dalay jox xam-xam rek xam-xam bi moom mën na laa jariñ mën ngaa bañ a jariñ day wax ne moom boo bëggee dem Touba da ngay jaar fii boo demee ba fee nga jàdd boo gisee pënu nga wëlbati ko nel xam nga loolu mën ngaa dem waaye mën ngaa bañ a dem sëriñ tërbiya nag moom day jàpp sa loxo ngeen dox di ànd di dem mooy dox bii ñu waaj wax ni nga xam ne mooy bindu tay bi insha allahu taala dox boobu nag sëriñ boobu nag li ma seetlu mooy sëriñ bi moom am na ci anam gum daa tërbiya koo xam ni mooy gi ci ëpp solo moom laa seetlu mooy gi ci gën a wér gën cee leer te mooy bu nit masaa ñëw ci moom du tàmbali rek di ko talxiin ay awraat fi ne gis naa loolu fi ne ni ñu bari moom daanaka yoon woo moom la sëriñ yëpp jël léegi si ne da ngay ñëw ñu jox la wérd ba boo ci doxee tuut tàmbali gént ki ko dee nag yow nga jàpp ne yow sori nga loolu fi ne mën laa jural ak rëy mën laa jural gis sa bopp mën laa jural bëgg daraja ak yu dema noonu ak bëgg àdduna sax mën na cee tàbbi sëñ mag bi nag daa mel da nga daa ñëw moom mu dugal la ci tool yi nii da lay dugal moom bu ko dee tàmbali laa liggéeyloo ngir dindi tàyyel ak rëy ak yëg sa bopp ci yow bu dee ba yooyu woyof nag mu doog laa talxee nag ay awraat leneen loolu mooy yoonam bu la dugalee ci tool yi da koy boole di la jàngal boo gis sëñ Basiru ñaar yooyu la wax da wax ne li muy njëkk yow ñaar la mooy liggéey loola ak jàng loola ah gis awwalu waajibin ala al murid tahsilu zaadihi min at tawxidi qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi dégg nga ginnaaw ba wax ne wa baxdahu tahsilu maa yusaxihu bihi furud al ayni ginnaaw yooyu yëpp nag la wax ne wa baxdahu yasluku inraamal wusul bu fekkee wusul nga bëgg na nga doog a sóobu nag wala ñu doog laa tarbiya mi nga kon loolu waxoon nañ ci lu bare bari tey nag bind bi fi mu tàmbalee mooy li mu wax ne qawmun tariqatuhum takfil murida adan min al maridi wa anwaa al xururaati doo ko wax ne tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan maa al usuli allati tanfi ruunaati min tawbatin quddimat xawfin rajan maahu iktaaru xusnin dawaaman bilqanaati wa zuhdi fi kulli faanin baadahu waraun maa tawakkuli sabrun kulla saaati jihaadu nafsin wa shukrun bilqadaai ridan tarku iltifaatin ila xaalil bariyaati tey wax ji fi mu jëm ak maanaam bind bi fi mu jëm tey ji mooy yoonu gaa yu baax yi moom lay junj yoonu gaa yu baax yi ab dox la ab tukki la boo xam ni da ngay bàyyi ko fii ci mbindeef yi wute yàlla subhanahu wa taala xam nga suñu borom moo na woo moom moo wax ne fa firru ilallah loolu nag ngir ñu dugg ci faw ñu leeral lu gàtt ci ne dafa am maanaam nun doomu aadama yii nii murid bi li mu war a njëkk bàyyi xel mooy nun fii dëkkunu fi Sëñ Tuubaa daa wax ne fii bitim réew la ci noonu mooy fii dañ fee ñëw waaye dëkkunu fi nun fa suñu borom lan bàyyi ko ñu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una kon nun daa am fu nu jógee ba agsi fii nu nekk tey ji nga xam ne kon loolu it ci la borom xam-xam yi am na ci loo xam ne sax ñoom dañoo dem ba janloog moom xam-xam yi tasawuf moom dañuy wax ne ñaar la ulumul muamala te mooy yoon wi rek ak zuhudoog yu demee noonu ak ulumul mukaasafa mooy ña dem ba àgg la nga xam ne moom la leen suñu borom di xamal ci mbir yi ni mu tëddee mbir yi ni mu tëddee dëgg-dëgg xaqaayiq mbir yi loola mooy ulumul mukaasafa ñoom nag seet nañ ne
jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala dafa am jamono joo xam ne yàlla kese moo am nga xam ne dara amut lu may suñu borom tabaaraka wa taala loolu moom yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko ñëpp xam nañ ko neex naa dégg dafa am jamono joo xam ne yàlla kese am yàlla képp moo fi nekk mbindeef amul dara amul boobu sekkagul dara léegi boobee nag mbindeef yi nga gis yépp teewuloon ñi ngi woon ci biir xam-xamum suñu borom tabaaraka wa taala nga xam ne suñu borom xam nga suñu borom amul démb ak tey fi ne lii di xew tey jii nii moog boobee mooyam ci moom boobee nam ko damuy janloog lii noonu la doon janloog loolee amul démb ak tey ak ëllëg yaakaar naa misaal naa ko fii ba tey ci bâtiment bii ngeen gis ki ko tabax xëy rek ñëw di tabax maanaam dafa njëkk a leer ci xelam ba mu xam ne bâtiment bi kat nii la nar a bindee war naa def fii néeg war def fii waañ war def fii ab tabax war def fii miir ba nga xam ne bâtiment bi leer na ci boppam mu doog ko jëmmal ci këyit ba mu ko jëmmalee ci këyit nag ginnaaw ba lañ fa jógee nag defar ko nag mu di bâtiment adduna bi noonu la maanaam njëkk dara di xew léppi lii xew nii la amoon ak li amagut ak li waaj am mbindeef yépp mi ngi woon ci biir xam-xamu suñu borom tabaaraka wa taala foofee nag ba mu fa nekkee wuute naag masalan xam-xam yi ne suñu xel yi ndax yàlla dara melut ni moom maanaam mbir mu ne na mu koy gisee jëmm ja ak la ca war a xew lépp xamoon na ko janloog moom itam bu ne ba bëgg a sàkk mbindeef yi ci la génne loolee mu feeñ nam toftaloog nam war a amee lépp ak nam ko bindee woon ak nam ko bëggee woon lépp noonu lay xewee fi ne nii léegi nag li wér mooy mbindeef yooyu xëy xëy rek ñëw ci adduna bi nu ne te loolu ñaari misaal mën nañ ko ci joxe misaal mu njëkk bi mooy xam nga suñu borom dafa wax ne wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa in min shay'in illa indana xazainuhu maanaam lépp lu am fii rek ma nga woon fa suñu borom mu am fu mu ko dencoon it magasin dafa am ay magasin yooyu mooy mboolem li mu sàkk daa am fu mu jaar fu mu ko jaarale doog a agsi fii nii wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum wax na feneen ne maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaqin dane fa sun borom moom lu des la moom lu wéy loo xam ni bokkut ak ni mu ñëwee fii ci adduna yi dañoo wute fi mu ne loolu mën nañ ko misaal ci lu gàtt ci lu leer mooy ruuxi doomu aadama yi suñu borom xamal nañu ne mas naa dajale ruux yépp waqanteeg ñoom ne leen alastu bi rabbikum ruux yépp itam gëm yàlla boobee nangu ne yàlla mooy seen borom xalu bala kon ruux yi yàlla sàkk na leen njëkk waqanteeg ñoom ñu nekkoon fi njëkk ñu ñëw fii ci adduna bi mi nga ci alquran yi da ngay gis suñu borom wax na masalan ci misaal wa innahu fi ummil kitaabi ladayna la aliyun hakim nga xam ne alquran ji nga xam ne moo ñëw dugg ciw làkk ci misaal rek moom wuute naag jëmmi alquran dëggi alquran yi nga xam ne mooy waxi suñu borom yi nga xam ne melaw la ci jëmmam ja nga xam ne bokkut ak suñu waxin yi ay xarafaki yin demee moom loolu it ahlu sunna yëpp maase nañ ci loolu kon maanaam loolu mas na ko dégg wax ne inna anzalnahu qur'anan maanaam bi mu ko wàccee la nekk qur'anan arabiyan ci la dugg ci aw làkk nekk ci làkk ñu wax làkku arab waaye njëkk loolu kenn mënut a wax ne arab ndax suñu borom amul wenn làkk ba mën a wax ne moo di làkkam masalan kon loolu liñ ciy dégg rek mooy lii nit yàlla yi wax mooy adduna bi ne ñu di ko tudd aalamul mulki wa shahada maanaam aalamul xaybi ak aalamul mulki waaw aalamul mulki mooy fii nu ne mooy monde matériel bii nii njëkk nu fi ñëw kon am na fu ñu jaar ba agsi fi awaalimu xaybi yi nga xam ne dañ jaar nag moom la ñu tudde ñoom aalamul malakut ak aalamul jabarut ak xadaraat yi nga xam ne moo nekk ci biir xam-xami suñu borom ba ñu wax xadaratul waaxid yi ak xadaratul ahad yi ak yéen demee loolu ñoom yàgg nañ ci waxtaan mi ngo léegi nag loolu nag ginnaaw nin jaaree am fun jaar ba agsi fii ci adduna bi nga xam ne njëkk nuy ñëw boobu moom toggu noonu jëf fii lañu toggee jëf te fii li nga fiy def nag mooy wane sab dox ak fa ngay jëmaat ëllëg
fi ne tey li ngay jëf nii mooy wane sa tolluwaayu ëllëg ak fa ngay toll ci suñu borom bu fekkee da ngay jëf lu baax yaa ngi cib dox di yéeg wuti suñu borom tabaraka wa taala waaye boo dee jëf lu bon it yaa ngi wàcc di gën a daanu di gën a sori suñu borom tabaraka wa taala loolu nag mooy dox bi bu ñuy wax safar loolu rek la mooy bin ñëwee ba fii nag ci adduna bi ne muy alamul mulki ni ko sëñ Tuubaa waxee nga xam ne ab tukki ci la ne fii mooy bitim réew nee na sëñ Tuubaa loolu la daa fii mooy bitim réew nee na réew ma dëgg-dëgg mooy fan jóge woon inna lillah nun yàlla moonu moom sàkkunu foofee la nekkoon fa moom waaw waaye nag gaafa nu topp rek gaafa dëgg-dëgg mooy génn foofee yëpp ñëw fii wa inna ilayhi raji'un léegi nag dana war a delluwaat foofee nag delluwaat bi nag ñaar lay amee benn nga sóobu comme sofiyanke yii nii maanaam jihaad ak sa bakkan tàggat ko ray ko ba bànneex yeeg mbooleem adduna du dox diggam ak boromam te loolu mooy li ñuy wax al mawtul ixtiyaar yi wala bu loolu amut nga toog fii di dox ak wër ak lekk ak naan ba dee ñëw rek nga dee boo dee nag kashafna anka ghitaa'ak boo itam di nga daal di yéeg ne ndakate kat yeneen i mbir amoon na beneen adduna amoon na dégg nga te foo boo nag boo sab yéeg nag day fekk yow doxoo dara day fekk yow sa ruux amul doole demul fenn fi ne tey fa ngay mën a dem rek mooy sawaraw wala bokk xanaa boo amee ndimbal nga dugg àjjana waaye àjjana itam ci mbindee fi la fi ne àjjana maanaam ay darajaat la moom it dañoo rawante kon loolu mooy doxu góor yàlla yi boo gisee ñuy wax lii sëñ wax ne tariquhum qawmun tariqatuhum takfil murida asan maanaam dañoo am aw yoon woo xam ne ci lañuy dox ab tukki la wax ne yàlla ci moom moo nu woon ñëpp boo mindee fi fa firru ilallahi bi ñu gëmee yàlla nekk ay jullit di jëfee santaane yi dem ba am iman bu wér mooy seenu ngëm ci suñu borom dëgër dañoo am yittee nag dox wuti suñu borom nag waaw noonu ko wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un loolu bari nay firnde luy wane ab dox moo war a am ci jaam bi wuti boromam wa anna ila rabbika rujaa mooy dellu bi xam nga ci suñu borom tabaraka wa taala fa lañ war a fa lañ war a dellu mi ngoog ak lu mel ne li mu wax ne maanaam li suñu borom wax ne taalaw ila kalimatin sawaa'in xam nga taalaw baat bi day amee maanaam ku nekk fu suufe ñu woo la nga wuti fu kawe ak lu mel ne li suñu borom wax ne yaa ayyuhal insaanu innaka kaadixun ila rabbika kadxan fa mulaqihi maanaam doomu aadama moom mën taxawul maanaam kenn ko taxaw amut ruuxu doomu aadama faaw mi ngi ci yéeg wala muy wàcc rek waaw mi loolu nag li dox bi nag mooy li ngay xalaat ak li ngay jëf ak li ngay yéene waaw ak yi ngay bàyyi xel ak li sa xel ne loolu yi fi ne bu fekkee sa xel nga ci suñu borom ak yonente bi ak sëriñ bi yaa ngi ci yéeg waaw bu fekkee nag maanaam ci yeneen yu xaraam la ne yaa ngi dox wuti suuf moom yaa ngi ci jëm darakaat ci ila darakaat wala ila darajaat rek mi ngoog kon su gis nañ Seydina Isa ba muy wax a gaayam dara man ansaariya ilallah man ansaariya ilallah nga xam ne leen woo ñu ànd ci dox wuti yàlla subhanahu wa taala wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila llahi wa rasulihi waaye boobu leer na ci naññi man ko xam dafa def hijra dafa gàddaay dégg nga génne këram nag mas na ko fere kër yi nga xam waaye mën na néegu xolam maanaam xol bi ci moom nga génne ci mboolem mbindeef yi ak bàyyi xel mbindeef dëkkal ci nag sunu borom ak fàttaliku ko ak bàyyi ko xel ci lépp summa yudrikuhu l-mawt faqad waqaa ajruhu ala allah ndox boobu nag leer na ci am mooy faw nga àgg loolu la gaañi wax léegi nag fa ngay àgg fu mu doon loolu moo mënta lijjanti waaye faaw nga dem fenn moom boo xasee am yittey dem rek faaw nga am foo àgg mi ngoog kon loolu mooy doxub góor yàlla yi inna ila rabbika rujaa afa xasibtumu annama xalaqnaakum abatan wa annakum ilayna la turjauna ñëpp dañuy doxaat wuti yàlla léegi nag fan ngay fekk suñ borom ndax ña dem sa wareet fi ne ñooñu it dellu nañ ca suñ borom
tabaraka wa taala waaye fañ dem fañ ko fekk fa nga xam ne fa la leen suñu borom dalal xam nga foofu moom baaxul ci ñoom waaye ñu dem àjjana it noonu dem nañ ci dalwaay yoo xam ne itam xëy na yu am solo la waaye am na lilladina ahsanul husna wa ziyaada kon jëmmi dox boobu moom la nit yàlla yi di junju waxtu wu ne léegi nag li la ci dimbali ci dox boobu moom la sëñ bi wax ci bayit yi li nga xam ne mooy tax nga mën a dox bu gaaw wuti suñu borom teqalikoog dégg nga alamul madd bii nii matériel bi monde matériel bi ak alamul mulki wa bii nii dégg nga li lay mën a sa xel waaye dox bi nag xam ko waxoon naa ba tey ne doxu xol la maanaam sa jëmm mooy dox waaye xol bi mooy dox xol boobu nag lii tax mu mën a dox moom la sëñ bi di leeral ci bayit yi dégg nga kon gàttal gi mooy nun adduna bii nu ne dañ fee gane si ni ko sëñ Tuubaa daa waxee fii bitim réew la bitim réew ci la ne mooy dana tukki si ca sunu borom lañ jógee nun ñëpp maase woon nekk ci biir xam-xamam ba mu xamoon sunu lépp ba bi mu amee ci coobareem bëgg noo sàkk la génne loolee mboolem la mu xamoon jaarale leen ci jaaruwaay ruux yëpp mu am fu mu leen teg ñu tudd alamul arwaax alamul jabarut ba niñ waree ñëw fii mu indi leen fii mboolem li nga fi nar a defit xam na ko moom waaye may na la tànn fi ne may na la yow nga mën a tànn jël sa dogalu bopp ci jaar yoon wi mbaa nga jaar yoon wale wa hadaynaahu najdayni dégg nga imma shakiran wa imma kafuran ñaari yoon la tegal boo tànnee yoonu mbaax wax na la fa mu jëm boo tànnee yoon wa ci des wax na la fa mu jëm léegi njëkk nu ñëwee ba agsi fii foofu kenn toggu nu jëf waaye fii lan la ñuy jëfee nag fii moom li nga fi def mooy wane fa ngay dem ëllëg su fekkee ci mbaax nga ne ci mbaax nga ne ëllëg boo demee mu teral la loolu nag dañ cee rawante mbaax googu dañ cee rawante am na ñoo xam ne teraanga it moo tax mu wute kenn ku ne lam day terale ak sa morom day wute waaye fekkee ci safaan nga ne itam wëññi ko woo benn yoon boo demee mu fóot la dégg nga mu fóot la dégg nga bàccal la loolu kon mooy dox bi nga xam ne kon boo gisee nag nit yàlla yi nag ñoom dox boobu dañ lay wax ne maanaam fi ne dox bu njëkk bi mooy minal xalqi ilal xaqi ci mbindeef yi ngay bàyyi ko ni ngay bàyyi ko ci mbindeef yi mooy mbindeef yi génn sa xol génn sa xel nga xam da ngay mel ne ku delluwaat ca noonu yi ma waxoon boobee ñu nekkee ca biir xam-xam suñu borom boobee tabaaraka taala nga xam ne dara xewagul booba fi mu ne ci misaal rek fi mu ne téere bi nga xam ne maanaam turu téere mu ne almuridiyya bi nga xam ne da nga ko def ci sa xel nii jàpp ne téere bi nga xam ne da nga koo xam ci sa xel jàpp ko ci xam nga téere bi kon mi ngi sa xel maanaam wujjoot ay wujjoodaat yu bari yoo am wujjoot zihni mooy li ne sa xel ci ay xam-xam loolu am na wujjoot waaye wujjoot ba kenn du wax ne téere bi ak jëmm ji waaye jëmm ji la ñuy wax maanaam boobu amagul dëgg-dëgg ndax wujjoot boobu kenn du dëgg-dëgg wujjoot yaa ngi dégg ba tax na yow maanaam tabax bi nga xam ne moo ne sa xel yow la ñuy wax ne yaa am waaye kenn wax ne tabax bi moo am xaw ma li ma wax leer na am det mi ngoog moo tax boobee nga xam ne mbindeef yëpp ñu ngi ci biir xam-xamam suñu borom bee tabaaraka taala itam kenn du wax ne mbindeef yi am nañ amaguñ waaye boobu suñu borom moo am ñoom nag seen yitte mooy daanaka xaw a delluwaat foofa waaye nañ fay delloo mooy ñi ngi fii ba pare nekk foofee daanaka loolu nag lu naqaree leeral la waaye mooy duñ bàyyi xel dara ci adduna bi jëflante bi itam dañuy seeyal seenu bëgg ci bëggu suñu borom tabaaraka taala seeni jëfit jenn jëf la ñuy gis mooy jëfi suñu borom la ñuy gis ci biir mbindeef yeeg ak mboolem ñiy jëf seen sifaat yi dañ ko wëlbati jëme ko ci meloy suñu borom yi nga xam ne tey meloy suñu borom yi rek la ñuy gis ci lépp yàlla rek moo xam moom rek moo am moom rek moo man moom rek nga xam loolu la ñuy bàyyi xel yow doo jàpp ne man nga doo jàpp ne xam nga doo jàpp ne dégg nga am nga genn kattan mbaa menn pexe mooy li yonent bi doon wax ne kanzun min kunuuzil arsi mooy laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim loolu la ñuy dund ngoog léegi nag dañuy gis léeg-léeg nga gis sax ñenn ci ñoom ñoo xam ni xaal boobu mbégteem ba ñu nekkee foofee mooy delsi ci ñoom xam
xam nga suñu borom tabaaraka wa taala foofu nekkoon xam nga mooy li ma wax léegi ban fa jógee fa la coono yëpp tàmbale nga xam ne ñoom xaalu bëgg a delluwaat foofee day gis mooy jur nag li ñuy wax daanukat xam léeg-léeg mbégteem xol moom yi nga xam ne dañuy yëg ne kat ñoom kat seen ruux fii mu ne dañ fee tumurankee maanaam bañ nekkee ci pays yu sell yooyu ak bërëb yu sell yooyu xadaraat yu sell yooyu foofee fa la xewal gane nga gis ñu waxi daanukat yi nga xam ne di ngay dégg ci suufiyanke yëpp daanaka foofu la bàyyi ko waaw nga xam ne léeg-léeg ñenn ñi dañuy nettali waxi suñu borom waaye ñenn ñi itam dañuy am maanaam lu leen naqari ci jóge ca bërëb yu sell yooyu ñëwaat fii rawatina na bi suñu borom dajalee ruux yi wax ne alastu bi rabbikum waxi suñu borom ju neex jooju nga xam doo ko wax ak ñëpp dégg ko maa ne sa ruux moom dégg na ko mbégte moomee ba léegi mi ngi ci ruux gi fi ne ruux gi du ko fàtte mukk moo tax fii nii fi ne boo digloo xasida wala léeg-léeg xasida gi day fàttali ruux gi ba mu nekkee fële moo tax nga gis muy yëngu am mbégteem xol moo xam ne nga gis muy jooy yëngu ñu jàpp ne kaddu waa ji fekk waa ji defu ci dara kaddu gi mënta def jeexit jooju fi ne maanaam ruux gee fàttaliku bu fàttalikoo nag faaw bakkan bi moom léeg-léeg fi ne tey nit ki bu gisee lu rafet ci ba tamit moo xam ab xar kanam la wala yooyu itam fi ne tey ruux gi ci moom mooy fàttaliku bërëb yu sell yooyu nga xam ne tey lépp ab taar la taar boo xam ni kenn mësu ko gis taaru suñu borom boobu nga xam ne moo feeñ ca mboolem xadaraat yooyu moom lay fàttaliku léegi nag bakkan bi nag mooy bëgg moom xamut yooyu yëpp moom day bëgg a woon waa ji ne ko kat taar bi kat sa waay maa lii mbirum àdduna la nga ne moom lijjanteem moom nu mu ko jëfandikoo ci bànneexi bakkanam bànneexi boobu ak mbirum àdduna la koy jëmale xam nga li ma wax leer na am déet bu déggee kàddu gu neex noonu bu déggee leen moo la ñu attarabu ruux yi loolu moo ko jur mi ngoog moo tax nag nga gis ñenn ci ñoom ku mel ne ma xamul kenn ci ñoom wax ne taalaw bina xatta nauda kama kunna fa ma ahdana xuntum wala ahdakum xunna wa natruka washyan wal wushaata wa tairan guraban li waqi lbayni fi rabina ganna wa natwi bisaat alatbi walxubbi waljafa wa narmi siwa walbayna layta siwa yafna asa an yacuuda alchamlu fi lxayi mithla ma ahidna wa awdu lwasli athmaaruhu tujna wa yanshudu haadi lxaali anni mutarjiman ala la aada allahu baynan na aanna nga xam ne ginnaaw noonu danoo nekkoon ca pays bu sell boobe xadaraat yu sell yooyee léegi lanu fa jële moom loola jafe-jafe la moom léegi mu ne ko nag léegi jafe-jafe boobu daa aaje moom léegi nu waxtaan ba tasaalux dégg nga maanaam génn ci jafe-jafe boobu ndax foofu moom li baax mooy nu delluwaat fa moom léegi bu nu fa xasee dellu nag lépp loo xam day yàq wala mu xajamal nekk gan fa nekkoon loolu moom nañ ko teg na le taalaw bina xatta nauda kama kunna mooy nan delluwaat foofu nekkoon fa ma ahdana xuntum wala ahdakum xunna wa natruka washyan wal wushaata wa tairan guraban li waqil bayni fi rabina ganna wa natwi bisaat al atbi wal xubbi wal jafa wa narmi siwa wal bayna layta siwa yafna waaw baba ginnaaw am gi kenn am muy suñu borom tabaraka wa taala nun amunu woon waaye noo ngi woon ci biir xam-xamam bu sell boobee léegi foofu kenn am léegi siwaa kon amut mooy siwaa mooy lu may suñu borom ak axyaar yi dara amutoon léegi foofee dal moo mat a dellu mi ngoog loolu léegi da nga koy déggale rek ci waxi nit yàlla yi kon tukki boobu rek moom la ñuy junj tukki boobu yi nan ngay def nag ba dox nag dégg nga wuti suñu borom tabaraka wa taala loolu mooy tukki bi loolu la sëñ bi jàngale ci bayit yi nga xam ne mi ngi ci xoqal bu kaaw yaakaar naa mas naa ko misaal mu leer fii maanaam tukki bi bu leeree rek ginnaaw bi dox bi day gën a leer mboolem li ñuy waxaat ci tasawuf lépp fi ne tey dox boobu la doxu buuti yàlla dox bi maanaam bu la wóoree ne yaa ngi ci tukki rek fi ne tey xam nga nit ki bu fekkee ne daa war a dem ndakaaru te yëgut ne daa war a dem ndakaaru xam nga kooku moom maanaam du gaaw a génn dëkk bi maanaam fi mu ne du fi wala boog mu war a dem ndakaaru ba pare yëgut ne daa war a dox wut nii wala man xamul fu mu war a jëm nga xam ne moom mi ngi mel ne li ñuy wax ximaaru raxaa nga xam ne mën nay wër di dox di wër rek doxub gumba nga xam ne mën ngaa nekk fi nga nekk di ko wër ak waraat fekk yow demoo fenn yaa ngi mel ne ko dox lu sori te fekk yow demoo fenn
moo tax bu la boo xamee fi nga jëm rek jubluwaay bi moo tax sëñ bi lam njëkk mooy fa maqsadun nu ko waxee tariqatuhum qasdu wajhillahi maanaam fa maqsadun mooy jaat lawaasim ginnaaw lawaasim yooyu dinañ ci ñëw xam naa loolu du mën a ñëw tey waaye faaw nga xam jubluwaay bi fi nga jëm fa maqsadun wa huwa maa yufdi ila safarin minha dalilun waaye wax na ne tariquhum qasdu wajhillahi duna hawan kon faaw tukki boobuy leer masoon naa ko misaal mu leer ma jeexal ci doog a ñëw ci dox bi nag mooy fi mu ne adduna bi ne ñetti xeet nit ñoo fi ne wala ñaar ñenn ñi ci misaal dégg nañ ne am na buur bu baax bu sell boo xam ni maanaam jege ko mooy li gën a neex gën a sell gën a baax gën a tedd ndax mboolem li neex fii nii nu ne te wala mu rafet moo ko sàkk te moo dàq loolu lépp léegi buur boobu nag ak sellaayam boobu nga xam ne tey yow sa waajur wu jigéen rek ni mu la bëggee bëgg googu moo ko def ngir mu mën laa toppatoo saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l-ard xéewal yi fi ne ci adduna si yëpp moo nu ko fi defal lii jagal dund gi itam courant bi lépp moo ko toqal ci suñu xel yi ngir nu mën fenn nekk gu jag mboolem loo fi gis mu rafet it moo ko sàkk kon moo dàq lépp suñu borom yonente bi ne daana wax ne inna allaha jamilun yuhibbul jamala buur boobu nag biñ ko déggee ñetti xeet lañ def am na ñoo xam ne ñoom mënuñoo gëm ne am na dañuy wax ne loolu de mënta am muy tubaab yeeg ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ñoom seen yitte mooy bala ñu ko mën a gëm wala ñu dox wuti koom dañ ko gis moom te mënuñu ko gis ndax mi ngi mel ne tey ab tableau bi nga xam ne dañ ciy disee xam nga am ñoo xam ne dañuy disee li ñuy wax fan fan table aar yi ñuy defar nga xam ne dañuy disee ay dëkk ak yéen demee léegi nag ki defar tableau bi nga bëgg ne moom naa ko gis ci biir tableau bi ma doog a xam ne li tableau bi am na xam nga yow sa waaye doog gis yow da ngay sonn waaye yow loolu du sotti mukk daal maanaam suñu borom adduna bi moo ko sàkk moo tax boo bëggee naa jàndoog moom ci biir xam nga loolu maa naa ko gis ci biir gaañi nii may gisi ga xam nga loolu mënta ne waaw mënta ne kon ñooñu moom mooy ñi nga xam ne moom jékkuñu ngir dox wuti fenn moom ñeneen ñi nag mooy ñi nga xam ne tey xas nañ ne gëm nañ ne moom buur boobu am na moom xam nañ ca lu bari it ndax yonente ya fa jóge ca moom leeral nañ ñu moom mooy kan ak ay meloom ak nangam waaye nag xam-xam boobu rek ca la ñem loolu mooy fuqahaa yi na ma yàlla jégal yi nga xam doxuñu jëm fenn fuqahaa yi du yëpp am na fuqahaa yoo xam ne ay suufenke lañ am na fuqahaa yoo xam ne li ñu yem mooy xam-xam bi rek yàlla daal nii la mel ku baax la dégg nga am nay melo asmaullahi alxusna walillahi al asmaul xusna dégg nga ku bari kattan la waaye amuñu yittee dox nag dem suufiyanke nag mooy ñoo xam ne ñoom dañ ne buur bu mel noonu kat duñ toog fii rek di ko dégg faw nu dox wuti koom ba gisee ak moom dox boobu nag bañ demee ba am yittee dox nag am gaa yu ne leen nag léegi nun dégg nga xam nañ yoon wi ndax dem nañ fa ba ñëw ñooñu ña ci jiitu mooy yonente yi moo leen yebal ne leen ngeen jëlil ma gaañ ginnaaw yonente yi itam am na ñu leen donn ñoo xam ne itam moo leen sant ñu dimbale gaañ yi ngir ñu agsi fi moom ñooñee nag ka nga xam ne mooy njiitul yoon woowu mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu nga xam ne moom moo jiite mboolem dox be gaa yi dox ñëpp ak maanaam lijjanti dox bi léegi nag suufiyanke yi ak ñi nga xam ne ñoo sóobu rek mooy ñooy ñi am yittey dox ñooñu itam dox boobu it ab ay xaaj la ci biir am na ñoo xam ne biñ génnee dëkk bi fii nu ne nii ne dañuy wuti bërëb bu sell boobee nga xam ne fa la buur ba ne lii nag misaal la rek walillahi almasalul a'la maanaam suñu borom nekkul ci benn bërëb nii wala espace wala temps waaye misaal laa jublu léegi ñi nga xam ne ñoo am yittey dox boobu biñ génnee tuuti àll beeg gajji beeg dégg nga mbir yi jaxaso matt yeeg jaan yi di leen matt fii aqabaat yi bari gàllankoor yi bari am ñoo xam dañoo dëpp moom am ñoo xam nag ci yoon wi lañ faatu ndax am na ñoo xam ne ñemewuñu sedd bi gaañ faat leen am ñoo xam ne aw tàngoor lañ ñemewu tàngoor bi fay maanaam am na ñoo xam ne ci yoon wi lañ des moom ñi nga xam ne ñoo gën a góorgóorlu mooy ñi gën a néew nga xam dañuy dox ba mu yàgg ñu seen nag dégg nga ab tool bu rafet boo xam ne mboolem meññeet yëpp a nga ca xéewal yu bari nekk fa am ndox ñu yem ca ndox ma ne daal nun daal ban dale dox ba léegi ginnaaw daal gis nañu bërëb bu mel nii nan toog fii ndax daal dox bi ginnaaw kenn xamul kañ ngay dem kañ ngay àgg
waaye ñi gën a am pas-pas nag am pasteur nag mooy ñi nga xam nag duñu yem ci bërëb yooyu dañuy wëy continuer waaye dox ba moom it day gën di métti rek saa yi luñ gën a dox rek mbir mi gën a jafe gën a métti bañ àgg na dem nag ba seen nag bërëb bu buur bu sell boobee ci gàttal rek buñ ko séenee itam bërëb ba ak la ko wër ci naataange ak xéewal ak teraanga am ñoo xam ne moom bañ jubee bërëb ba moom xéewal yooyu ñi nga xam ne moo wër dëkk ba ca lañ yem ñoom ne xéewal yu mel nii daal moom amatul leneen lu ñuy wëri moom ba yoon yem ci am ñoo xam nag dañ ne nag moom fii ba tey dégg nga maa taxunoo jóg faaw dem ba ci biir kër ga léegi ba ñëwee ba ci buntu kër ga nag gars yi dañuy wax ne nag boo ñëwee ba ci buntu kër bi nag foofu la nag maanaam foofu la maanaam la jël tawfeex la moom maanaam dox beeg sa kàttan ak sa pas-pas ak sa man-mani bopp foofu la yem tawfeex ngay am na ñoo xam ne duñ mën a dugg am ñoo xam ne dañuy dugg waaye bu ñu duggee nag bërëb boobu xam nga bokkut ak yeneen bërëb yi dara gën a xéwale sëñ bi daal gën a taaru gën a leer waaye am na ñoo xam duñu yem ci loolu dañuy wax nag borom kër gi ci boom buur bi ci boom lan leen bëgg a giseel ñooñu nag buñ ko waxee nag dañ leen di booleeg bëkk néeg yeeg kii ak soldaar si ñu duma leen ndax yow buur bu toll ni nga ne dama koy gis duma leen mooy natt yi nga gis natt yu di gën di yow waaw buñ leen dóoree bàcce leen am ñoo xam dañoo xam ne ah noonu kat lan duñ bëgg génn nañ ci dañuy dëpp léegi soxlaatuñu xool lan nem ci teraanga yi rek am ñoo xam nag dañuy wéy ne daal noonu daal lan taxoon a jóge fan jóge ba léegi ak leen jànkonte lépp gis kilifa gee tax dëgër ci bopp ni moom dañ ko bëgg moon tax a jóg teraanga yi xéewal yi nii taxunoo jóg ñu doog leen a may nag ne nañ leen jàll ci saal bi ñu dugal leen ci saal ba am na ñoo xam ne danañ janloog moom waaye la ñuy gis xar kanam lay doon boo xam ne lépp dañ ko muur maanaam min waraa yi xijaabin la am na ñoo xam ne dañu dem ci mu wàqanteeg ñoom wa kallama allahu Musa am ñoo xam ni da leen may jataay ak ñoom mu jaada siina am ñoo xam ne da leen taf ci boobam nag dégg nga seq ak ñoom loo xam ni dégg nga wan leen ci xeeti taar ak leer goo xam ni mos ñu ko gis mi ngoog loolu nag buñ ca jógee nag mu yabalaat leen nag ci biir fee ñu jóge woon ngir ñu jàpp ci loxoy gaa yi ñëw kon gàttal gi loolu mooy gàttalug dégg nga tukki bi nga xam ne moom la gaa ñi tukki léegi nag tukki boobu ak dox boobu nag li nag maa ngi delluwaat baamuwaat ne misaal laa jublu rek suñu borom kenn du ko tënk ci bërëb xaasaahu taala allahu amma naqul léegi nag ni ngay def ba dox nag naaw dox bi moom du doxub matériel doxub ruux la ak doxub xol léegi nan ngay def ba dox ba jóge fii nga nekk jóge ci sa bànneexi bakkan ak yi nga xam ne mooy mbiri adduna yii dem ci adduna sellte boobee nga xam ne tey dund gu sell ngay dund di dund ci bëgg yàlla ak jege suñu borom loolu yi dox boobu moom la sëñ bi wax ci bayit yi te mooy tariquhum qasdu wajhillahi la ca jiitu mooy qasdu wajhillahi qasdu wajhillahi duuna hawan man la ci jiitu mooy ixlaas xam nga sëñ mat lam ñëw dagana bi nga xamee ne ci irwaa nadim min azbi xubbil xadim dafa xam ne boo ma doon laaj lan la sëñ bi woote gàttal gi mooy ixlaas mooy li mu wax rek qasdu wajhillahi duuna hawan mooy sa yitte ne doon yàlla ak wuti yàlla tey bu fekkee ay maqaama nga moo tax ca nga bëgg a àgg yow moom yàlla taxul a jóg maqaama yàlla tax a jóg am ñoo xam ni dañuy dégg ñu ne kat wala yi moom lu ñaan yàlla may leen ko ñu def nag góorgóorlu gu ne luñ dégg wérdu wuñ dégg dañ ko jël ngir doon maanaam ngir bëgg a àgg ca wilaya googu ngir maanaam lu ñaan yàlla yàlla nangu ko xam nga ñooñu jaamuñ yàlla ñoom ñaan yàlla nangul leen seen ñaan loolu la ñuy jaamu te ñaar yooyu bokkuñu fi ne waaw ñaar yooyu bokkuñu maanaam jaamu yàlla ak jaamu maanaam ñuy nangu say ñaan loo wax yàlla def ko ne loolu yàlla mën na la ko may waaye lu tax mu gërëm la waaw lu tax mu bég ci yow yàlla li ko ñor maanaam wax na ni boo ko wutsee ni ma ko misaal léegi teraanga la njëkk xëpp xool ba xam nooy def ak moom waaw misaal naa ko fii ba tey bu fekkoon njiitu réew mi moo la dalal defal la ay bernde nga nekk ca bernde sëñ bi di lañi am na yoo xam du ko waxtaan ak yow te xam ne yow sa yow yii rek moo la tax a jóg maanaam yow
moom mën a boo wutu sax ci yooyu li lay gën a maanaam day yokk rek mën na laa yokkal benn lu ne mu defal la ko waaye am na yoo xam du ko waxtaan yow mbir réew mi du ko waxtaan yow du la dénk yenn poste yi xalaatu la ko dénk ndax bu la ko dénkee yow ginnaaw lii ndab lii mën a jox yaa ngi ci misaal mu xorom moo benn waay boo xam ne daa nekkoon Côte d'Ivoire nee na ñu am ku leen gana si leen doomi Cheikh Abdou Khadir la yàlla dogal nag nee na ñu defal ko xéwal yóbbul ko ci biir ay ginaar waaye ñu léeg-léeg ñu dégg nee niñ déggee muy dammee yax yi léegi mu ne tëll gaa yi ne gaa yi tàmbalee sikk sàkk ne kii du doomi Cheikh Abdou Khadir yaa dem ci lañ xam ne moom ci lañ tàmbali lijjanti mbiram fexe ba xool carte d'identité am xam ne kii du doomi Cheikh Abdou Khadir loolu misaal la rek ci misaal maanaam ak yiwe ak kii maanaam jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala noonu la xéewali adduna yi itam ki nga xam ne moo koy wuti mën na ko ci jox lu bare bari maanaam njëlbeen gi moom yàlla dalay xañ mbindeef yi moom ñëpp wan la ginnaaw waaye mën ngaa dafa mu yàgg mu ba def nit ñi wut si la soo fa nekkee nag loolu ñor la nga xam ne yow nit ñi la ñor am nit ñeeg nangam sama talibe sangam bërëb sangam yàlla day xam ne yow yii moo la ñoroon xam nga wala mu defal la mën na laa defal tey loo ñaan yàlla defal la ko xam nga loolu du dara ba tey loolu du dara ci suñu borom maanaam suñu borom daa ëpp loolu mboolem teraanga Sëñ Tuubaa ci moom dara wax ne lépp lu ngeen am ci yàlla rek na ngeen ko jéggi te xam ne lu ko kawe ma ngi ci gannaawam waaw mi nga kon li jiitu mooy qasdu wajhillahi ixlaas fi mu ne lee ma waxoon ñeent yee ma waxoon nga xam ne mooy bunyaanu wilayaati yu assasu ususu bunyaani wilayaati te mooy ñeent yooyu ma sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu shahrun wa uzlatun ñeent yooyu li mu lay jural mooy sidq nag mooy warukaay yi nga xam ne ci ngay ware nag doog a mën a dox nag maanaam yoonu yàlla moom la ci jiitu dox bi moom la ci jiitu mooy dëggu moom nit ki dëgguwul moom mënut a dem fenn du fa dem dëggu moom moo ci jiitu dëggu nag ci yëpp la ci wax ak ci jëf ak ci say yéene ak ci say axwaal yëpp imaamul Ghazali wax na ci lu bare bari yaakaar naa ca Ihya wax ne la ci jiitu mooy dëggu day feeñ ci saw làmmiñ nga xam ne li ngay wax lépp dëgg lay doon loo diggee def ko dégg nga doo war mukk ab dëxal te loo wax it mooy li nga jàpp ne moo dëgg mën naa bañ a nekk dëgg nag ci cosaan nga xam ne tey da nga xamul ne lii mooy dëgg waaye yow jëppoo wax lu amut loolu moo jiitu la ci topp mooy sa yéene itam li nga yéene lépp da nga ciy dëggu nga xam ne da nga koy yéenee def loolu day xaw a laal ci ixlaas tuuti dégg nga ñeneen la ci des mooy dogu itam maanaam mbir itam nga dogu ci def ko dëggu ci dogu ci def ko waaye itam dogu ci jëmmal ko itam na nga ko yéenee woon rek yooyu yëpp ay xeeti yéene la yoo xam ni mënta ñàkk moo jiitu ci murid gi dooga nag maanaam dëggu nag ci maqaamaati ihsaan yi te mooy dëggu ci ragal yàlla dëggu ci yaakaar ko dëggu ci màggal suñu borom dëggu ci dëddu adduna nga xam ne adduna moom am na man nga xam am na ñoo xam ne dañ bañ adduna ni waaye dañ koy bañ lu rek waaye jëmmi seen xol moom dëgg adduna nga ca moom waaye dëggu nag day laaj nag nga dëggu ci adduna ci moom bañ laa ñor ak gërëm yàlla ak wakkiirlu ak bëgg ko yooyu yëpp day laaj dëggu kon dëggu moom mooy li jiitu moom mooy waruwaay wi nga xam ne tey ci la murid bi di war ngir nag dox nag wuti yàlla maanaam dëggu bu amul moom dem fenn du ko yomb moo tax dëggu mën la ñàkk buñ gisee sidqu yonente bi dafa wax ci xadis ba ne booy dëggulu bu yàggee da ngay dëggu boo dëggoo nag bu yàggee nag nga nekk ab siddiq nag moo topp ci darajay nubuwa ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wasaalihina shuhadaa yi yëpp gis nga seen ginnaaw lañ ñëw boo gisee ginnaaw yonente bi ki gën a am ak dëggu mooy siddiq bu mag ba te mooy
Sayyidina Abu Bakr Siddiq gis nga moom lañ jiital mu wuutu yonente bi maanaam Siddiq foo ko fekk mooy waarisu an nabi an nubuwa lay doon foo ko fekk day nekk ndonal yonente bi moo tax danaa wax ne murid dëgg-dëgg ci ñi maanaam doon foofu la ñu sëñ bi fàkkaloon mooy ñi nga xam ne dañuy doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy as-siddiqiyya al-kubra al-uzma maanaam gis nga maanaam nubuwa rek moo ko féete kaw moo tax suñu borom wax ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqina te fekk na iman la njëkk a xam nga da ngay gëm yàlla ragal yàlla ba noppi moo la teew na mën na kunu maa sadiqina demal fekki sadiqi nga ànd ak ñoom àndal ak ñoom te bul teqali ko ak ñoom mukk fi ne ca suratul xasr yaakaar na xam nga suñu borom di wax ne ba mu wax muhaajiroon yi dafa wax ne ñoom ñooy saadiquun yi waaye gis nga Seydina Abubakar bi fii yonente bi jógee te ansaar yi bëgg a ñëw ci xilaafa gi loolu leen fàttali neen yéen bu leen fàttalee muhaajiroon yi suñu borom nee na ñoom moom ulaayka humu saadiquuna du noonu la ko waxee te nee na wa kuunu maa saadiqina kon léegi yéen da ngeen topp suñu ginnaaw rek yéen wasara yu nu jiitale xam nga loolu yenu maanaa la kon li jiitu fi ne te sidqu fi ne nit ki mën naa am ngëm yàlla mën naa góorgóorlu loolu te fekk du am dëgg googu fi ne dëggu fi ne mooy li gën a jafe moom dégg nga minal muminina rijalun sadaqu minal muminina nga xam ne ay muminoon lañ te ca saxaaba yi lañ suñu borom seette ca ñen ne rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi kon dëggu mooy li jiitu moom nga xam ne mooy waruwaay bi moom ki dëgguwut mën ta nekk murit moom dëgg la ci jiitu mooy dëggu ci say wax ak ci say jëf léegi nag bu dëggoo ko amee nag ixlaas moo ca topp te mooy li wax ne tariquhum qasdu wajhillahi duuna hawan mooy yow jëmmi suñu borom kese moo lay ñor ci lépp sëñ Tuubaa sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ne ci Minanu Baaxil Xadim wax na ne mas naa yable ca Daaru Salaam ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Diaw neen la fa yabal wax ko ne ko neel taalibe ya koo ca xam ne adduna kese moo ko ñor na dem te bàyyil ma fi daara ji koo ca xam ne àllaaxiraa ko ñor mu yeñ fi ajana ak yooyu noonu léegi na dem te bàyyil ma fi daara ji koo ca xam ne adduna ak àllaaxira moo ko ñor kooku it na dem bàyyil ma fi daara ji koo xam ne yàlla kese moo ko ñor nag mu toog seetal lool rek maanaam Sëñ Tuubaa li mu woote mooy koo iradatu wajhillahi mooy koo xam ne yàlla kese li ma wax ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu koo xam ne yàlla kese moo ko moom lay dàkk moom lay wër idil muridu laa yuridu abadan ghayra ridar rahmani nga xam ne ngërëmul yàlla kese moo koy ñor ci lépp lu muy jëf mbaa lu muy wax yàlla rek la cee dàkk mooy la wax tariquhum qasdu wajhillahi duuna hawan nag du mooy bànneex du ci topp bànneex nag fi ne dafa yaatu dafa am sahawaat li ñuy wax sahawaat jëliya ak zahira waaye sahawaat xafiya dafa am itam ni mu amee bakkaar yu fës daru zahiral ismi wa batinahu ba am batinul ismi noonu la am sahawaat itam yoo xam ni fi ne day nekk ci yow te doo ko yëg fi mu ne nit ki mën naa baax lool sellal lool dëgg lool waaye nag bëgg naa àgg ci li ñuy wax fatxu wala bëgg naa nekk waliyu wala mu yàkkamti ko boole ci bu doxee ay at gisul dara ne mbiri daal man daal sëñ bi wala mu tàmbalee jàmbat ba ma dalee kii ba léegi te gisagu xam nga loolu shahwa xafiya la Sëñ Tuubaa wax ne wala takun ñu ko waxate bil fatxi da istijaali fa innahu lmaxidu lirrijali maanaam gaa ñi yàlla yi dëgg-dëgg ña gën a kawe sax fi ne loolu mooy seen jafe-jafe mooy yàkkamti dégg nga yàkkamte àgg xam nga ki nga xam day dox te doxul ci sagoom moom kooku wërta jéem a yittewoo dara lu may def ndigal rek bàyyi tere léegi nag fu ñu ko yóbbu rek mu sant bu mu jéem a àgg fenn yitteem daal na nekk moom jëmmi suñu borom rek tabaraka wa taala kon ixlaas mooy li jiitu ci mbooleem dox bi te mooy li ngay def lépp yàlla kese tax te doo ci bàyyi xel itam mbindeef yi li lay xamal ne ixlaas dara ëpp ko solo ci dox wuti yàlla mooy su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ suñu borom da ko dénk ay yoon ci alxuraan ne ko fa'budillaha muxlisan lahu diin yonente bi mooy muxlis bi gën a kawe moom muxlas la moom minal muxlasina ni mu ko waxee waaye
loola da ko dénk ngir nun lañ ci jublu xam nga dénk bari na ci alxuraan lu suñu borom di dénk yonent bi loo xam ni wala lu mu koy moytuloo loo xam ni ñi topp ci ginnaaw xeet wi lañ ci jublu bëgg ñu moytu foofu kon ixlaas boobu gis nga ñu dénk ko fa'budillaha muxlisan mu wax ne qul inni umirtu an a'budallaha muxlisan lahu diin waaw loolu la ko suñu borom dénk qulillaha a'budu muxlisan lahu diini jullit ñi itam loolu leen suñu borom dénk wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin xam nga suñu borom du bokk fi ne tey li mu wax ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada maanaam jaamu yàlla gi bul ci boole leneen fi mu ne tey fuqahaa yi nag foofu nag moo tax léeg-léeg moo tax ñu fuqahaa yi loolu tax dañuy nangu loo xam ni sufiyanke ñoom mënuñu ko nangu fi ne imaamul Qaraafi ak imaamul Ghazali am na wuute boo xam ne sëñ bi indi na ko ca Masaalik tuddul seen tur waaye aslu masala mi loolu la boo demee ca cosaanu téere bu muy xaatimu tasawuf borom xaatimu tasawuf indi na ko te mooy tey nit ki nga xam day aji màkk waaye yor marchandise boo xam ne da ko fa bëgg a jaayaale ngir wutaale ci alal xam nga loolu fuqahaa yi nangu nañ ko fiq nangu na ko daal ndax loolu yow da nga am aj loolu da nga am aj xam nga waaye su fekkee dañ jàpp ne loolu yow amu aj waaw yow yàlla taxul a jóg yow commerce moo la tax a jóg ba tax na yow boo demee da nga am bénéfice waaye aj mu amoo ko maanaam booy aj moom doo ci boole lenn yàlla rek a tax moo lay tax waaye yéene ji doo ci rax dara bëgg a commerce waale wala bëgg tourisme li ñuy wax tourisme wëraale ci xool bërëb ba xam nga loolu lépp bu la taxee jóg moom yow mu amu aj maanaam yàlla kese moo la war a tax jóg moo tax suufiyanke yi seenub dox gën a wér gën a leer gën a sell itam mooy fi mu ne tey jaamu yàlla sax fi ne dañ lay wax ne benn bu fekkee ne da ngay jaamu yàlla ngir bëgg a dem ngir àjjana kese moo tax ngay jaamu yàlla yow ba tey ci shirk nga ne shirkun xafi xam nga shirk bi na ñu bari ci maanaam wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna te ak wa maa yuminu la wax nga xam ne ñu bari ay mu'minun la waaye mushrikun lañ ba tey shirk dëgg la ciy génne mooy yoonu suufiyanke yi moo la mën a génne ci mboolem lu shirk te mooy li ngay def yàlla kese tax nga xam ne bëgg àjjana du tax ragal sa war du tax mooy li maam Cheikh Ibrahima Fall daa wax ci bëgg Sëñ Tuubaa mooy bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa bëgg a dem àjjana taxut ragal sa war itam ëllëg taxut waaw fi ne bari na murid yoo xam ne fi ne bu ñu xëyoon ne sëñ bi ci moom nee na maanaam àjjana bu ñu demee du ma leen fa dugal wala kenn du fa dugg àjjana daal bu ñu sawar lan dem gaa yi bari nañ dëpp moom ndax ñoom àjjana gaa yi bari àjjana xam nga rek moo leen tax a jóg fi ne googa nag fi ne loolu fi ne ab tolluwaay la baax na itam waaye daa am lu ko gën a kawe nga xam nga day am léeg-léeg lu baax am lu gën a baax xasanun day am waaye ahsan day am waaw moo tax li gën a baax mooy jaamu yàlla goo xam ni ak li ngay def te yàlla rek a tax ak ngir ne yàlla day yàlla rek waaye doo ko def ngir bëgg dara wala ngir ragal dara ndax ki nga xam ne àjjanaa tax muy jëf bu suñu borom xamle woon ne kat tey àjjana moom génn naa ko ci mbir yi nga xam ne amatut gaa yu bari ba dootuñu jàmmati fi ne maanaam daa mel ne Sénégal jëmmi Sénégal sax noonu lay doxee daa mel ne yàlla ak jaamu yàlla yi fi ne daa mel ne moom àjjana ak itam mbir yi dox rek am na ñoo xam ne léegi tey moom man daal bi ma tàmbalee góorgóorlu gis naa mbir mi gën naa xewal léeg-léeg nga gis am ñoo xam ne wirdu bi dañoo xam ne bi ma ko tàmbalee jël te nga commerce bi gën naa dox nga xam ne yow wirdu bi commerce bi tax nga koy def daanaka boo daamul woon jël wirdu maaxus te commerce bi doxatul rek da nga fi teg wirdu bi fële xam nga loolu yooyu yëpp maanaam ay jëf la waaye jëf yi daa am rax sikk da ci am waaw loolu nag li koy génn dëgg-dëgg maanaam nit ki bëgg a sóobu dëgg-dëgg wuti yàlla kooku faw mu jéem a teqali ko yooyu noonu ndax suñu borom yonent bi daa wax ne inna allaha la yanduru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanduru ila qulubikum maanaam jëfi kaw yi nii amul suñu borom amu ci soxla lam yittewoo dëgg-dëgg ci yow mooy sa xol ak la cee toq waaw moo tax yonent bi daa wax ne bari na ñoo xam dañuy woor te ngistal fi ne am na ñoo xam dañuy woor waaye dañoo dégg ne koor kat boo ko defee da nga am wér-gu-yaram ñu tàmbali woor nga xam ne tey moom woor am ñoo xam ne dañoo bëgg a régime moom nga xam ne dañoo am yaram bëgg a tuuti xam nga yow yàlla taxut maanaam mën nga ca am tuyaaba nag fiq yi yan moom loolu fiq nangu mën na ko nangu waaye tasawuf moom nangul loolu fi ne kon jëmmi tasawuf moom sellal gi ñuy wax ñoom mu gën a kawe ci xeeti sellal yi ba tax na te yonente bi loolu fi ne lim gënoon ragal daana wax ne inna axawafa ma axaafu aleykum ashirkul ashxar
man li ñu tudd shirkul asghar te mooy ar-riyaa ngistal ak loo xam ni leneen ay tax lu may yàlla loolu fi ne lu mata moytu la ba tax na jëmmi sellal kon ak yàlla kese kese tax qasdu wajhillaahi duna hawan ni ko sëñ bi waxee loolu mooy maye dara maanaam lu mu tuuti tuuti rek fi ne mooy réyal jëf ibnu atala sikandari dafa wax ne al amalu suwarun qaima wa arwaaxuha wujudu sirril ixlaasi fiiha maanaam jëf ji moog jëmm ji ñooyam waaye la koy may ruux mooy sellal mooy yàlla rek a tax fi ne jëf lu mu tuuti tuuti bu fekkee yàlla rek a tax mën na la rëy ma ëllëg yomal xiyam mën nga caa dem jànnloog jëf ji jàpp ne lii rek mënu ko woon a jur fi ne nit ki dana romb ak garab gi lax bay waaj a faatu mu sotti ci ndox xam nga loolu daanaka doo ko bàyyi xel da nga yaakaar li yow loolu defoo yow te loolu yàlla rek ay tax ndax garab bi sequ leen dara xam nga garab gi amul leen loo yaakaar ci moom waaye ndox ma nga ca sotti fi ne mën naa nekk sa muccuk ëllëg fi ne ëllëg mën nga caa amee xéewal yoo xari fi ne tey dalay bett moo tax jëf yi yu sew yooyu Sëñ Tuubaa wax ne ëllëg jaam bi la koy dugal àjjana la ci ëpp lu muy xeeb lay doon fii fi ne yii ngay réyal fi ne li ci ëpp fi ne yomal xiyam mën ngaa dem sëñ bi maa du am benn solo julli gi ngay dem ajjuma bi sëñ bi nga solu dégg nga am kii yooyu fi ne mën ngaa dem yomal xiyam ñu peese ko du doon dara du am benn maana ndax rax yee bari yi koy xajamal moo bari kon ixlaas moo jiitu ci dox wuti yàlla ixlaas nag dafa am ñetti xeet ixlaas foofu lay daanelee ixlaasul awaam nit ñi ñetti catégorie lañ al awaam mooy sunu classe gi nga xam ne moom bëgg nañ lu baax rek waaye sunu dox soriwut alxawaas moo ci topp mooy ñi nga xam ne góorgóorlu nañ nag ba ca yoon wa am na xaasatul xaasa ñooñu mooy gaa yi ci njobaxtan kaw kenn ku ne nag sag sellal fi ne du bokk sa morom ñi ñuy wax al awaam mooy sunu classe gi nun sunu sellal mi ngi jëm ci fexe ba lii ñuy def nii mbirum adduna bañ cee tàbbi yàlla rek a tax dégg nga xam ne tey duñ ko def ngir nit ñi moom waaye léeg-léeg mën nañ ko def ngir sàmm suñu yaram ak suñu wér-gu-yaram fi ne xam nga loolu yow yaa ngi sellal waaye ba tey am na loolu nekkal am na xaddu nafsi bu la ci nekkal dégg nga wala yaa ngi koy def ngir kat sa wërsëg gën a yokk tuuti comme commerce boobu ma lay wax nga xam ne tey yow am na ñoo xam ne bi ñu tàmbalee góorgóorlu wala jël wirdul maaxuus wala nangam si dañuy gis xéwali tàmbali bu ko dee ñu gën a góorgóorlu ci wérdu bi nga xam ne yow yaa ngi koy def tey xëy na baax na waaye nag am na loolu ci nekkal fi ne am na loolu ci sàkku dégg nga am na ñoo xam ne ñi awaam ba tey bokk nañ ñoo xam ne seenu sellal mooy danañ jëf waaye nag bëgg nañ àjjana rek nag fi ne nañ koy déggee foofu lañ bëgg a dugg waaw ak sawara itam nañ koy déggee bëgg nañ ko moytu ak yu ni demee loolu mooy ixlaasul awaam ixlaasul xawaas nag mooy ñoom la ñuy def daray adduna moom ak yi ma waxoon nii moom du ca ne waaye nag mbiri àlaxira moo leen tax a jóg bëgg nañ ëllëg yomal xiyam ñu dugg biir àjjana bëgg nañ ñu gisee foofee ak yonente ba bëgg nañ dégg nga maanaam ñu gisee ak sunu borom tabaaraka wa taala xam nga yooyu fi ne yu am solo la waaye bu fekkee moo tax ngay jëf rek foofu la sikk si ne waaw fekkee moo tax ngay jëf xaasatul xaasa nag mooy ñi nga xam ne tey xusuus yooyu yëpp nag adduna ak alaxira mboolem bànneexi adduna ak bëgg-bëggee jubluwaay adduna yëpp dañ koy génne seen i jëf moom nga xam ne yàlla keese moo tax ñuy jëf ñoom buñ doon bu leen suñu borom ne yow maanaam loo mën a defit boo ñëwee ma lakk la du tee ñu kon ne jaamu yàlla ñoom fa ma maqsuduhum ni ko waaja fa ma maqsuduhum jannatu adnin wala alxuurul xisaanu wala alxiyaamu dégg nga siwa nadaril jalili wa da munahum wa hada maqsadun wala maqsidun asna yuraamu ñoom jëmmi suñu borom kese moo leen tax a jóg ibnul farid an laysa su'li min al jinaani naiman gayra anni uhibbuha li araaka maanaam àjjana bëgg naa ko waaye dama xam ne foofu laa la mën a gisee fi ne kooku it fi ne ci nit yàlla yenn it fi ne dañuy jàpp ne loolu sikka ngi ci ndax gannaaw bëgg gis yàlla ngi ci xam nga moo tax nag sellal lu sew la waaye loolu lii nag moom doo xëy suba rek ne daa dem ca gaa yi sellal gu mag googee boo de xam nga doo sotti da ngay dox rek ni nga mën a nag ba keroog ngay àgg ci yow yàlla kese mooy sa yitte te dara taxul ngay def li ngay def lu may ne jëmmam dala koo sant nga war koo def nga dib jaamam muy sa sang mi nga kon loolu moom mooy li jiitu ci dox wuti yàlla kon
mën na noo taxaw foofu daa mel ne jël nañu waxtu yëpp boo liggéey nag nu wéy ci yeneen yi sëñ bi wax te muy yi dimbalee ci dox wuti yàlla subhanahu wa taala benn nag lañ ci waxagun te mooy qasdu wajhillahi duna hawan maal usuli usuli nag mën ci ñàkk maal usuli lati tanfir ruunaati am ay usuli yoo xam ni maanaam ay cosaan la ay principe la ci yoon wi moom nga xam ne mënta ñàkk ci dox wuti yàlla moom usul yooyu nag bii di ñëw incha allah nu taxaw ci bu soobee yàlla fekkee am na benn laaj ñaar ñu tàmbalee ko bismillah dañuy lasraar ci lasraar moom lasraar maa lasraar de moom xam nga asraar baar bi ne firi mooy ay secret xam nga loolu boo ne amul ci tasawuf da nga wax joo xam ni maanaam mën naa bañ a bokk ak li xew boo ne ci la itam lii ñu tuddee lasraar tey it xam nga moom commerce la moom waaye ci moom day am yitte moom ne la tey kat bëgg na maa nekk da nga am ministre nga ne ko loolu kat moom du lu yomb da ngay joxe maanaam fanweeri million ndax kat dinaa ci génn sarax dinaa ci dugg xalwa dinaa ci def nangam ak nangam ngeen waxaale nga ne ko fanweeri ëpp na wàññil ma ko mën la joxe ñaar fukk kon nga ne ko déet ñaar fukk sëñ bi defal ma ko fukk ak juróom xam nga loolu commerce la xam nga léegi bu la fayee fukk ak juróom yi nag nga dugg sa néeg xalwa boo xam ni guddi gi moom doo nelaw moom yaa ngi ci kii def sa cuuraay te yow maanaam nga xam ne yow lii ngay def nii tur yàlla yi ngay tudd nii ak zikr bii ne yàlla taxul yow maanaam yittee waaji ak waaji doon ministre bi ne moo tax xam nga loolu ixlaas bii nu waxoon léegi rek da koy dindi loolu commerce la ba xaw boo xam ni maanaam commerce la daal léegi rek dagat naag dëgganul loolu moom fiq koy lijjanti waaye bayu xarar la moom lu mën a xew xam na xarar am na ci ndax yow li ngay jaay ak li ngay jaay waa ji moomoo ko xam nga yow da ngay ñaan amagoo yow ba pare maanaam di fayu loo xam ni te day fay jiital waaw léeg-léeg ku ne nga laaj ko sarax yoo xam ne yow sarax yi ci sa bopp lay jëm da nga laaj fukki sarax yoo xam ne maanaam fukki xar ku ci ne nga xar mu weex mu am lu ñuul ak nangam waa jënd loolu mënuma ko am nga ne ko indi ma defal la ko su ko dee boo ci boolee fukk nag jënd menn xar rek ba yéene leen ko loolu nag mooy li gën a dox nag fi ne nii moom mooy li gën a dox waaye loolu nag bokkut ak tasawuf nag bokkut ak dox bii ni wax nii moom maanaam dox bii moom xëy na ña dem ba yàlla gërëm leen yàlla day nangu seen ñaan waxuma la ñu ñaan la waaye seen sa aajo rek bu duggee seen nopp yàlla mën na leen ci rus ñu maanaam mën na ko faj ñu wax ne kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wax ne laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu moo ñu yàlla bëgg bu la bëggee da nga nee na kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha dégg nga wala in sa'alani la u'tiyannahu léegi ñooñu nag loolu daa jege lii waaye bokkuñu ñooñu buñ lay ñaan lit duñ ci wut dara duñ nekk di yër àlasra rek maanaam dañ ko yër xam nga maanaam fi ne nit ñi moom léegi daanaka sëriñ su baax si sax fi ne ay yërkat lañu ne da ngay gis koo xam ne ñëw ci kilifa goo xam ne na bëgg nga yëral ma ko xam nga yër loolu lasra rek ñi lay koy def ñooy jaay ndox ñooy def loolu waaye ñi moom xam nga duñu am jotu di yër mbir ak fanaanoo mbir meeg ak di xooli tur rek yooyu moom xam nga bokkut ak lii ñii moom da ngay ñëw ne leen kat man kat am naa yitte sàngam te xam naa ne sama digg sama borom daal ak samay bàkkaar moom wóoluwuma sama bopp daal ne bu ma ñaanee yàlla dana ma may léegi ñaanal ma yàlla mu ne la yàlla mu daal di ñaan yàlla loolu nag yàlla mën na ko rus am na ñoo xam ne fu ñaan yàlla may leen wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in ista'adani la u'idannahu dégg nga léegi nag ci biir tasawuf nag dafa am ñoom ay lu ñu tuddee asraar ay secret yoo xam ni bokkut ak lii nag masalan am nañ xeeti ñaan yoo xam ne tey wala salawaat wala yu demee noonu yoo xam tey bu ñu xëyee jàng ko ci ay bis yañ ko war a jàng bis boobu ku leen gis rasul lay dana ko rambu xam nga loolu sirr la xam nga loolu moom xam nga fi ne gis mawlidu nabi suñu wax ne li mawlidul muxtaari sirrun yuktamu yu demee noonu daal loolu la ñu tuddee ay asrar wala tey ñaan goo xam tey képp ku faatu bu ñu la ko ñaanalee tey suñu borom dana la yërëm dana la jégal say bakkaar xam nga loolu yuy dimbale nit ñi la nga xam ne yonente bi moo leen ko jox wala jëli ko ci gaa yu baax yi kawee waaye loolu bokkut ak lasraar yi nga xam ne tey moom ay man kataba nga xam ne moom yow da ngay dem ci waay di ko tërbiyewu mu la joxe tur yam lay jox loolu moom yoon wu am sikk la moom maanaam lasraar yéen def nii
lu dansé la moom donte nag ñu bari kenn ñoo xam ne bëgguñu ko wax sax ci mel noonu waxee ñu yow da nga xamul xeet yi waaye loolu moom lu dansé la ndax moom bokkut ak dox jëm ci yàlla daal ñaar yooyu daal bokkuñu dara loolu mooy gàttal gi mi nga sëñ bi de mboolem ñu baax ñëpp nangul na leen te Ibnu Arabi ku baax la woon Ibnu Arabi ku baax la woon as-Suufi ku baax la woon te sëñ Tuubaa mboolem ñu baax ñi ko jiitu ñëpp nangul na leen léegi nag day am ñu wax ne gisuñu mu tudd ko fenn ci téere yi waaye am na ñu wax itam ne wax na lu bàyyi ko ci moom yu demee noonu am na loolu gëstukat yi nga xam ne ñoo gën a jëm ci Ibnu Arabi ci yoon wi nii gis naa ñuy wax lu mel noonu waaye nag téere yi nekk suñu loxo nii moom gisuñu mu tudd ko fi dégg nga Sëñ Tuubaa tasawuf bi mu jàngale tasawuf Ibnu Arabi jàngale na tasawuf bii ñu xam ni def na kitaabul wasaaya fi ne tey boo ko yëroon bu Ibnu Arabi maanaam lii Sëñ Tuubaa jàngale fii rek moom la moo ci ne waaye dafa gën a xuus ci ilmul mukaasaba boobu ma waxoon ulumul mukaasaba nag Sëñ Tuubaa dugg ci moom ulum muamala la jàngale te ulum muamala ay Ghazali ak ñoo ko doon ñoo ci tari mi ngoog kon jëmmi Sëñ Tuubaa am jàpp naa ne nongul na ko bu wér a wér Ibnu Arabi ndax nongul na mboolem ñu baax ña moom Sëñ Tuubaa ña ko jiitu woon te Ibnu Arabi waaju baax la lenn moo ci am mooy dafa am ñu ko déggut ñu xamut la muy wax di ko tuumaal tuuma yoo xam ne dara amu ci rawatina Ibnu Taymiya da ko tuumaal tuuma yu bari yoo xam ne dara amu ci am na ko ñuy wax Mahmoudul Ghurab ku jàmbaar la moom dundam gépp da ko def ci liggéeyal téere Ibnu Arabi yi bind na téere bu ñu tuddee sarxu mustalahaati suufiya téere bu am solo la boo xam ne da ciy leeral Ibnu Taymiya yooyu mi wax ne Ibnu Arabi ko wax dem indi cosaan la nag fa ko Ibnu Arabi wax naka te waxul loola loolu moo bari lool téere bu am solo la léeg-léeg mu wax ne mu tuumaal ko ne moom day wax ci yonente yeeg nangam mu dem indi nag la mu wax ci yonente yeeg nga xam day sabaanu li Ibnu Taymiya wax téere bu am solo la waaw Mahmoudul Ghurab daanaka téere yi mu bind yëpp fiq di bind na fiq maanaam fiq Ibnu Arabi ab mujtahid la fi ne mujtahid mutlaq la maanaam ku ko ëpp xam-xam fi ne ci diine ji fi ne bëriwut ci xam-xami diine yii nii moom Mahmoudul Ghurab sax dafa jàpp ne moom mazhabu boppam la yoroon maanaam nekkutoon di taqalit keneen fi ne donte ñenn ñi jàpp ne ab kii la ab zahir yi lañ koy jàppale rek kon loolu moo ci am mooy Ibnu Arabi daa am ñu ko déggut rawatina suñu biir yoon wi nag rawatina borom xam-xam yi daa am ñoo xam ne moom bëgguñu sax kuy wax si Sëñ Tuubaa wala ngay tudd Ibnu Arabi noonu jàpp ne Ibnu Arabi moom na ko salafiyee jàppe noonu lañu ko jàppe ñoom te loolu njuumte la nag loolu njuumte lu mag a mag la Ibnu Arabi jàmbaar la te li mu wax ci ulumul mukaasaba nag keneen wax ko ci xóot gam ca xóot nag ak xuus gam ca xuus tey moo tax maanaam te la muy wax ñëpp dégguñu ko moom te dégg ko yombut itam wax dëgg yàlla waaye téere mi tam am nañu ne das da ci am ku mel ne fusuusul xikam Mahmoud Ghurab mi dafa jàpp ne mu defu ko def na sarxu fusuus boo xam ne da jàpp ne Ibnu Arabi deful fusuus ndax génn na ci lu ma téeméeri mawqif ak nangam yoo xam ne la muy wax ci yeneen téere yi daa wuuteeg la mu wax foofee ku jàmbaar la ko kenn nii léegi Sëñ Tuubaa gis nga tudd na Sha'raani te Sha'raani gis nga mooy ki gën a défendre Ibnu Arabi masalan te Sëñ Tuubaa nongul na ko tudd na ko te da koy tuddee Cheikhuna sax la koy tuddee Cheikhuna Sha'raani mi ngoog waaw sëñ bi waaw waaw ma baaxawaat la ko bu soobee yàlla waaw loolu de dama mooy abiyaat yi alxaaji ibnu foofu ab borom xam bu mag la ci gànnaar wax nga dëgg waaw mi ngoog abiyaat yi mooy wa ma himmatul mar'i inda bulughihi wa ma himmatul mar'i inda bulughihi siwa al ilmi wal maali wal xurradil fuddal dégg nga wa ma himmatul mar'i inda bulughihi siwa al ilmi wal maali wal xurradil fuddal maa nee na yittey waa ji daal waaju mën a doon rek bu jógee ñetti yitte yi la am mooy nekk ci kanamam wuti alal mbaa wuti xam-xam ma wuti jigéen ñi maanaam
waxambaane yi ngi si yëpp daanaka ñett yooyu taxaw seen kanam yoonu wuti xam-xam te yoon woo moom neexut xam-xam moom sëñ bi neexut te da nga ko sëñ Tuubaa daa ne da nga koy jox sa lépp mu jox la tuuti xam nga xam-xam moom yombut ak yoonu wuti alal it neex na ci boo ko amee te it moom kii na waaye nag am na liberté itam xam nga ne gone yi gis nga yëpp dañuy bëgg daal di ne dañuy liggéey waaye am ko yombut moom alal it ak yoonu wuti soxna yi itam yoon wu métti la fi ne bala nga ak am ci la nga ci bëgg bala nga ko am waaye ñett yooyu ñoo taxaw sa kanam maanaam benn nga bëgg wuti alal mbaa nga wuti xam-xam mbaa nga wuti jigéen ñi bu dee jigéen mu wuti góor ñi wa ma himmatul mar'i inda bulughihi siwal ilmi wal maali wal xulati fudal fa ma yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa tazza waftadal nee na boo xëyee suba wuti xam-xam ñaari ji des yëpp da nga ko am mooy da nga am xaalis te da nga am ci soxna yi bu soobee yàlla soxna yi moom boo xasee ba am ba am maanaam boo amee xaalis xam nga faaw nga am ci moom ak nuñ mën a mel faaw nga am soxna moom dégg nga te xam-xam it maanaam boo ko amee fi ne am xaalis da lay yomb dégg nga maanaam borom xam-xam bu wér buy taxawaalu fi ne nga xam ne yoru dara gisu daanaka yombut waaye jàpp ne jàng na xam na dara nag nekk ci mbedd mi loolu bari na moom waa joo xam ne nekk kaas ne moom jàpp ne fi ne man li ma jàng lépp waaye fi ne mënuma liggéey fenn fekk yow ba sa waaye benn sam njàng ngir wala boog say da nga jugut wala yu demee noonu moo tax kenn nangu laa jël waaye ku am xam-xam dëgg-dëgg foo ko fekk dañ koy soxla moom fi ne ki yor xaalis sax fi ne faaw mu wuti ku yor xam-xam ku koy lijjantil mbiram nee na moo tax ki jëkke xam-xam moom kooku dana am alal dana am ci soxna yi bu dee góor wa tazza waftadal dana am teraanga itam wa ma yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna li nga bëgg lépp mën nga ko amit wa tazza waftadal waaye wa ma yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal boo xëy suba neen wuti alal moom xam-xam moom doo ko am man nga am nag ci soxna yi nag moom waaye xam-xam moom ñàkk nga ko dégg nga wa man yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal maanaam alal ji itam boo defut tey mën nañ la nax fi ne mën na la rëcc ndax ku xamul dara fi ne nax ko day yomb faw mu wuti ko xam mu yoral ko alal ji wa man yabtadi bil xuudi yafqadhuma maan wa yafqadnahunna wa yabqa ala al awal mooy bu fekkee ne yow da nga xëy nag wuti soxna yee moom jéngoo wuti woo alal wuti soxna yi nee na yow benn da nga ñàkk ñaar yu njëkk yi ndax alal ak xam-xam dana la raw waaye jigéen ñi da nga leen ñàkk itam ndax jigéen ñi xam nga boo yorul dara boo yorul dara moom waaye maanaam moom même buñ la bëggee ànd yow it fi ne du sotti seeni mbokk ko du nongu de xam nga yow yorul dara mënul jënd dara wa tax yafqadnahunna wa yabqa ala al awal loolu liñ ci dégg kon mooy nit ki bu jógee li mu war a yittewoo mooy xam-xam fi ne yàlla ci moom sax fi ne bala nga ko am da nga am xam-xam fi ne xam-xam fi ne mënta ñàkk léegi nag boo demee ba xam nag jëfa tax ñu koy wut nag waaw xam-xam boo xam ne jëf lalu ko loola moom amul njariñ mi nga loolu laa doon wax keroog kon mi nga yaakaar naa mën nañoo voilà ñu jël benn laaj sëñ bismillah Sénégal waaw Sénégal de xanaa daa mel ne yoo murid de moom Sénégal la juddoo laayeen itam mel na ne Sénégal la juddoo laayeen itam mel na ne tarixa boppam la te Sénégal la juddoo yi ci des nag yàgg nañ fi te yeneen i bërëb lañ jógee mi ngoog sëñ bi wax ah waaw waaw sunnatil waxidi waaw sunnatil waxidi ji mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ah waaw moom la jublu waaw ahmaduhu wa jaada bi tawxidi wa axawayhi sunnatil waxidi foofu mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa moom la ko sëñ Abdou tekkee waaye moom la sëñ bi jublu waa xawee loolu wax na ko bëri bay du mel noonu nag wax na ko lu bare bari waaw yaakaar naa kon mën nañoo kii sëñ bismillah waaw bismillah lu taxaw foofu kon Babacar bismillah mu ne tamit comme sëñ bi daa bind si xaatimatul naaja ne dana fi nekkaat maanaam lu mot ñeent kii
ñeenti téeméeri at su ma juumee. ñetti téeméer at waaw mu ne nag léegi gannaaw loolu ba xam lu ciy xewaat ba xam keneen day ñëw wala dara. la cee xewaat na yàlla rek ko xam moom loolu sëñ bee ko bind waaye nag maanaam xam nga xaatimatu munaajaat moom daa mat a seetantal ne lu bare bare ñi niñ koy waxee nii dañuy dagg as diggante rek te fekk wax jëm complété wul ne li mu wax ne anna baytallahi alxaram tarfauhu almalaikatu ila tuuba wa fihi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu fi ne wax ja fa mu daanoo daa mel ne mooy maanaam bërëb ba ñuy ne murid yi dañ ko fay fekk ilal mahalli alladi xawma la yakunu fii maal muridina sadiqina nga xam ne loolu day mel ne du mbirum adduna bii noo xam ni day xaw a nuru ne daal bu demee ba adduna bi tukki rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ak jibril ñàngam maanaam sëñ ñu ñëw jël si sëñ bi bu dee ñu dem foo xam ne murid yi fa lañ leen di fekk loolu daal la xaw a maanaam xaw a jëm tuuti waaye ñu bari dañuy dagg diggante bi rek ñëw na di wax loo xam ne mën naa bañ a bokk ak kii ba moo tax xaatimatu munaajaat moom lu mat a seetantal la wax ji nga wax nag moom ginnaaw tiimuma ko nii ba yoonu bàyyi ba waaye la sëñ bi ko wax la cee xaw ginnaaw loolu moom jërul li jënd sax loolu moom ginnaaw sëñ bi waxu ci li sëñ bi wax xam nga li nga xam ne mbirum xëy bu la moom loolu moom lañ ko waxee rek da nga ciy yem loolu ginnaaw mënoo caa xam leneen la ci sëñ bi wax rek da nga ciy yem loola ñaare ba li sëñ bi bëgg a wax foofu itam ba tey ginnaaw xamoo dëgg-dëgg lu mu doon waaw dana fi des ñetti téeméeraat waaye loolu maanaam xamoo gan xeetu des la jublu xamoo lu mu bëgg a wax dëgg-dëgg loolu itam li bu gën mooy déggee ko noonu maanu ci noonu dal yaakaar naa moo ci gën nga ko mas naa def ñaan yaakaar naa baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu baana li kulli man lahu wilaya kawni li xaaliqil baraya aya alhamdulillahi lasi sarrafani بلطفه عن بدء لسنن أذكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب أذكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن أستغفر الله الذي يجري الخداء بإذنه مما جنيت ومدى أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب